acca asalaamaaleykum mbokk internet yi mbégte ak bànneex lañ am di leen présenter seen émission spéciale Korité di leen wax Korité bi tey ñu ngi leen di baalu àq te di leen baal àq di ñaan yàlla sunu borom boole ñuy jéggal ñu fekk ko at yu baree bari équipe Nasrou TV nag sama kàddu mi ngi baalu ñëpp di leen siyaar bu baax a baax di ñaan yàlla sunu borom may ñu fekke waat ko at yu baree bari ci barki Cheikhul Khadim en tout cas mbég nañ bu baax a baax ndax nee naa leen tey spécial Korité bi ndëwanal lañ leen jox mooy yéen suñu mbokk internet yi ndax nee naa leen ku woor ba woor jeex jox say téléspectateur wala say abonné ndëwanal da ciy baax tarkalla macha allah tey ñu indil leen ndaanaan loo xamante ni kenn dootu ko présenté fii Sénégal ndaanaan loolu kan la dañ koy bàyyi mu nuyoo asalaamaaleykum. maaleykum salaam soxna Ami ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu sant suñu waajur yi leen ñaanal sant kilifa yi ci réew mi yépp di kontaan ci waa Nasrou TV internet yépp ñi nga xam ne ñoo koy suivre ñu ngi Bamba ñu ngi àndal suñu cameraman bi yaay suñu xarit Awa Ndiaye ñu ngi ko nuyu di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ci réew mi wala nga nekk bitim réew tey siiwul bu baax Nasrou TV di am mbégte nag di leen recevoir fii ci kër gi man ak Mandiaye Seck xale yi waa Faramare ñëpp macha allah ngir ñu mën a am waxtaan boo xam ne dinañ ko sëq ak nga xam ne encore di suivre Nasrou TV nuyoo bi am na solo suñu paree dinañ nuyu Mandiaye sa doom waaw tarkalla macha allah am nañ mbégte bu baax nag si dalal gi ñu dalal sa kër fii nii Géejawaay Arrêt Béthio kontaan nañ si loolu macha allah di leen wax tey émission bi ñu ngi fii nii Arrêt Béthio Géejawaay kër Ousmane Seck di am mbégte di jàkkaarloog moom bu baax a baax di ko laaj sëñ Ousmane spécial Korité noo ko nar a dundee tey jour Korité bi. xanaa tout d'abord di sant yàlla encore une fois di ñaan yàlla nangul ñu ñëpp suñu koor amiin di baaluwaat ak ñëpp ñaan nag yàlla mu doon suñu mujjanteelu koor amiin yàlla nañ ko fekke at yu baree bari te mu ànd ak rafetu fekkin amiin yàlla may nu jàmm defal nu sutura may nu lu ñu def suñuy poos may nu gudd fan bu ànd ak wér tàqal ñu lépp nag lu ñu ragal amiin waay ñu dund ko nag ci jàmm tàmbalee ko ci bismillaahi rahmaani rahim jeexale ci alhamdulillah di ñaanal ñi nga xam ne dañoo jiitu ci weer wi weeru yërmande li muy metti wax dëgg yàlla ñu ngi leen di ñaanal daal cat bañ leen a jiitu ci seen bàmmeel amiin waay ndax weer wi kat day weer wu nga xam ni bokkul ak benn weer ñi ci jiitu bi yàlla na leen yàlla dolli yërmandeem amiin amiin waay waaw di santaat yàlla rek xam ni def nañ ko weer moom yàggul 12 mois mooy at mi yàlla may ñu 11 mois yoo xam ni koor yi nga ci woor bariwul ngay am rek ay kooru ngëneel te di ko barkeeloo waaye weer yi nag dafa nekk exigence ci képp koo xam ne mën nga ko yàlla dogal nag ñu woor ko ba tey jii ñu ne kat fi nekk nag mat na ñu yaakaar ni ñu ko defee yàlla dina ci boole yërmandeem nangul na ko may ni it ñu fekke ko ay koor yu bare amin waay amin am na solo ñi nga ñaanal am na solo ñi ngi profité di jaale tamit ñi nga xamante ni ñooy wàññeeku ñëpp di ñaanal ñi nga xamante ni dañoo jiitu ji yàlla na leen suñu borom yëram te xare leen àjjana mais Ousmane naka nga dundee woon sa koor avant tout bon xanaa nag yokk nag suñuy jaamu yàlla yokk suñuy tuub jëme ci borom bi lépp lu ñu daan def jàpp ne lii lu baax la ñu jëm ko yokk di gën a saafante ak ñi nga xam ni yàlla dañoo boole ñu bokk di dundandoo ci àdduna ci képp koo xam ne jot nañ ci wala nga jot ci ñun ñu jéem a saafante gën a yokk suñu mbëggeel jëmale ci ñoom ndax gis nañ ñoom it yokk nañ seen mbëggeel jëmale ko ci ñun te nit amul lu dul ko bëgg dëgg la sopp ko faale ko di ko lijjanti donc wax dëgg yàlla daal ak cant daal dañ ko dundee macha allah waaw yokk foo nu fekk daal ñu yokk yor suñuy kurus yor suñuy kaamil alxuraan yor suñuy xasida di ber na nag ci nen ko mëne macha allah waaw ñu noonu nga doon doxee kon si koor gi way non koor kay lépp la doon def ci lu baax bu ñëwee rek góorgóorlu ñu doon ko yokk Ousmane moo doon gën di berne wala kan moo doon berne ji
non dinañ ñu berndeel dinañ ñu bernde. yow yaa doon dem di berne ji. maanaam dañ ñu loxoy kojoor day. day weesaloo. xam nga nit ki lépp loo mën ci lu baax di ko def rek. am na ku la ko dàq fuuf. dëgg la te kenn du nangu nag ku la jiitu ci. lu baax. mais Ousmane moo daan génn dem berne wala moom. bernde na d'accord ci ni ma ko mënee. d'accord da nga doon joxe café da nga daan segg café yi di joxe wala da nga doon jënd ay pain wala ndogu wala reer yi wala ban yow ban nga doon préféré. reer yeeg tàndarma ji benn tàndarma. benn tàndarma. waaw jox ko doomu aadama. nit mu ndogoo ko. loolu la ci yàlla mën a fay. yàlla na ko nangu rek. ndeysaan amiin nangoo nga xam ne jëfal yàlla rek moo wóor dëgg la. waaw dëgg la kon daal bu ñu la déggee noonu nga doon passé sa koor. waaw noonu rek la noonu la ko ak manjaay boo ko gisee ci koor gi doo ko xam ne. déedéet kay. yii non. waaw daa nekkoon Baye Fall. koor dafay spécial. ndeysaan koor benn la ci. benn la si weer bi te est-ce que xam nga ne koor day defar nit. ku baax. da lay yar. boo ci jógee it. am lu mu war a def ci yow. waaw voilà waaw maanaam boo baaxutoon da ngaa war a baax. waaw xam nga dañuy moom ku yàlla dimbali rek. moo am. waaye mbaax. yombul de. dëgg la waaw. mais ku jaayante di nga ko am. boo jaayantee góorgóorlu. yàlla mën na laa dimbali ci mbaaxam. nga baax. dëgg la am na solo ba tey yéen a ngi seen spécial Korité ak Nasrou TV ak Ousmane ak Mandiaye Ousmane bu ñu bëggoon a xam Ousmane fan la doolee carrière am fan lan la ñuy wax. sama carrière nag fi ma ko dooree dafa xaw a jaxasoo ndax avant sama papa ak sama yaay yëpp dama leen doon nëbbu ni damay woy. ndax lan. bon parce que yàgg nañoo bëgg ma woy samay mbokk ak samay xarit. boobu nag man ay waxi woy ak yooyu man intéressé wu ma. booba lan moo la intéressé woon. boobu maa ngi jàng. d'accord moom bi ma jàngee ba sama jàng passé it dama nekkoon ci affaire course. sama papa dafa amoon ay fas course. ma nekkoon jockey. daan bokk ci course yi. wallaay est-ce que. loolu moo yàq sama. kon jàng foofu. ah si. macha allah coursier la woon bu mag. est-ce que. boo ñu mosaan a fekk. suñu kër dina am ñaari fas wala benn fas bu cher bu rafet bokkul ak fas yu yi ñuy takk saret. day nekk fas yoo xam day nekk demi-sang. demi-sang. bu ñu ko waxee mooy comme ngay gisee ay xaru pël-pël xaru talaabiir ak xaru laadum. laadum nag bu ñu ko waxee wala azawat yenn sang yi. xar yi jar ay millions. nag xar yi jar 60 millions. am na différence. 100 millions 75 millions. am na différence du benn. voilà donc suñu papa dafa amoon ay fas yu baax. bon ñun ñëpp ñoom Thion Mapenda Keba Assane Ndiaye. macha allah. ñëpp jaar nañ ci fas yi. ndeysaan. waaye man nag maa doon jockey principal bi. macha allah. donc man suma. kon xale yi li ñuy def nii yaa leen ko dàq de. non man dama daan gagné ay compétition. est-ce que. ah oui ñu may def ci journaux yi te boobu wayu ma. déedéet keñ. ah oui. parce que sama tur foofu la njëkk a jollee. macha allah. léegi nag loolu moo yàq sama jàng. bon yàlla dogal nag ma dem ba sama poids nag ëpp. parce que dafa am poids limite. mën a nekk jockey. d'accord. da ngay nekk ku tuut. ku ndaw. ku gàtt ku ndaw. boo xam ne waroo am yenn poids yi daal. loolu dafay gêner fas. dëgg la. say yéel warta gudd man damaa teel a njool. bi ma njoolee rek bi may dem bay gën a bëgg fas. sama tànk yi guddoo bon ma commencé jël tuuti poids la. daa nekk entraîneur taxul ma bàyyi. ma formé sama rakk. parce que da nga ko bëggoon. waaw fekk Kéba moom xam dafa gàtt. Kéba Seck. waaw moo topp ci man. ndeysaan. comme moom dafa gàtt. ndaama la. après moom nag la sama papa wax naa ko formé. bi ma koy formé moom compétir na benn yoon. ndeysaan. waaw mais 100 mètres la am daanu. kon daal su ma la déggee Kéba moom yàgg ci. ba déggoo man la 100 mètres la daanu. est-ce que. nga jóg di jéem a tëbaat fu yéeg fas bi. fas yi teg kii ñoom dem nañ seen yoon. fas ya dem nañ bàyyi nga fa moom. waaye kaay rek prochaine fois dina am quoi. est-ce que am na solo ndeysaan macha allah kon daal su ma la déggee loolu moo yàq njàng mi. voilà léegi nag bi ma jógee ci loolu. bon ñu naan ma kaay way man daal way sant ma ko quoi. kon yow mosoo bëgg wëy. non ci laay dem nag di liggéey ay marchand ambulant liggéey ay garage li ñu teewoon oto avancé arrière raxas oto xam nga liggéey fi soko saak sama mag bu ñuy wax Ablaye Naar Seck. daaw xam ni coono topp ci moom. moo nekkoon soko saak nag boo ko déggee usine la boo xam ne suñu papa Badara Ndiaye moo ko moomoon. ndeysaan. waaw kooku rek la war ko suñu papa
sama papa sax tuddee na ko doom moomu amoon usine bu mag. suñu mag bi ñuy wax Ablaye Naar Seck nekkoon fa chef comptable. léegi nag ñun ñëpp mu ramassé ñu nag yóbbu ñu ci usine bi ñuy liggéey boobu Mandiaye mooy dóoru juddu France bon comme boobu dama yor ñaari doom muy moom ak magam. bon il fallait que nag ma ñafe ko quoi ba xam nga maay yor sama. kon du ma la déggee Mandiaye judd na te wuyoo. déedéet Mandiaye bi muy juddu fekk na may door a commencé parce que boobu moom ngénteem Fatou Guewel moo ko way boobu maa ngi commencé di aw Fatou Guewel. Fatou Guewel Diouf. Fatou Guewel Diouf. ndeysaan. ak Moustapha Mbaye bii tey. tey Tarba Mbaye ak Sams Mbaye. ñoom ñaar keroog yow ngénteem ñoo fa nekk di way moo tax Mandiaye fokk mu mën a way nag. ndeysaan waaw ku Fatou Guewel wéy sa xew. ak Moustapha Mbaye kooku faw mu wéy. dana wéy kay. mais après nag. bi ma dajeeg Fatou fekk ma daan wéy ay kasaga ay mbapat ak maa ngi may señal sama doomu ndey la. kon daal moom dañu la déggee yow da ngaa galéré affaire bi. galéré. avant bi ma daan wéy sama baat daawul jóg sax. ndeysaan may sa ñaar bu ma saa nañ jolli ma ne waaye kii moo mën a way waay. ndeysaan. parce que yàgg benn jour may way ci ay kasak may sa ma fekk ko mu lay ma di ko seetaan bon mu pare ma laaj ko lenge yi mais bi ma jëlee di way daal sama baat jógul daal man lan moo taxoon jugut. parce que boobu intéressé wu ma ci way. les premiers jours man damay way nit ñi di ma reetaan nag. ndax lu tax ñu la doon reetaan. bon parce que boobu bëgg naa way mais xaw ma nu ñuy wayee sax xam nga. ñu jox ma micro bi ma mel ni ku appelé yooyu xam nga baat bi mu ngi jóg. ndeysaan sama benn xarit bu jigéen mi di ma reetaan naan moom mooy yow dama nga toog yow mën a way. ndeysaan xam nga ma ne ko waa mais baax la damaa mën a way. ndeysaan. may sa nag ndeysaan moom yàlla dogal mu bëgg ma lool. ñuy ànd. magu Ivian. may sa ñaa moom sa waaji. son boobu maa ngi si bàyyi xel. yi ngay bàkkoo. ndeysaan. man su ma amee ku ma jàngal. moo la jàngal way. non su ma amee ku mu mën a wax ni kooku moo ma jàngal way. ndax lan mu jàngal la way moom. non parce que dafa daan ànd ak man géej di ma wan technique ni ñuy defaree baat. d'accord dala daan yóbbu géej. wallaahi damay sol équipement mu sol équipement Ivian mii tey di ñu topp. ndeysaan bu ñu demee ba géej mu gas benn kam. bu sew ak loxo bi. ñu ma da ngay dëpp fii ñu dëpp mu ne ma da ngay yuuxu nag mais yuuxu bi day ànd ak technicité. yuuxu bu neex. d'accord xam nga yuuxu bu neex. yuuxu mel ni ko naan au secours. du benn am na différence. voilà mu di ma wan. mu jig may yuuxu bu mu jigi su ma tiflee sax mu nekk deret. oh waaw ngay gaañu. est-ce que. mais nag mu di ma woon ni ñu koy fajee. xam nga. yàlla dogal may dem ba commencé di comprendre ni ok. kon way dafa am yoon. mu jigi man ak moom suñu ñaari baat yi mënoo too leen xàmmee. est-ce que. wallaahi dem naa ba ñun ñaar bu ñu demee ci ay kasak. soxlawuñ micro. seen voix bi day ñëw normal. non voix xale lañ yor yu neex yoo xam ne da ngay xam ne ñii dañoo liggéey seen baat yi. macha allah. wallaahi kon dañuy wax ne musique bi mais liggéey baat bi si la bokk. non xam nga dañ ni loo donn mu dëgër. mën nga donn ay way te doo mën a way. dëgg la parce que way dafa am yoon. boo bëggee mën a way da ngay xool ku mën a way nga def ko muy sa idole. man avant ma bokk ak Thione Seck ndey ak baay. xam nga way ci moom la yem. dëgg la. ma bokk ak Mapenda Seck. bokk ak Assane Ndiaye. bokk ak Assane ñuy samay mag. ñooñu xam nga ni bu fekkee ni. idole rek la ñooñu doy nañu ko. yaa ngi dégg. mais. damaa jëloon Maysa mu nekk sama fans. mu nekk sama xarit. mën a woy ñàkk ki ñaan bi yéene ma lool. ba mu jigéen ma dem ba xam ne man nii nag. kon maa ngi ci yoon nag. macha allah. ba dem ba samay mag di ma apprécier te boobu ñëwaguma ci ñoom. kasak bu ñuy dem toj ko man ak moom. fu ñu ñëw ci ay kasak wala ay ngénte sax dañuy siis. est-ce que ñaari booy yi moom. ñu fu ñëw toj fa ndax maanaam toj gi ngeen di toj. non buñ la laajee micro nga bañ. ñun buñ ñëwee ràllet. est-ce que yow sa temps est-ce que sa temps yi Mandiaye doon na la. avant Mandiaye mi ngi ci yoon bi. moom it ni moom am na jaar-jaar après moom dina leen wax tuuti ci jaar-jaaram. waaw dina leen wax tuuti ci jaar-jaar. mais est-ce que sa jaar-jaar yow gënul garaaw bu Mandiaye. xam nga jaar-jaar mënul nekk benn. waaw moom sax mën na ma gën a garaaw parce que moom dama ko doon tere way. waaw way laaj ko. est-ce que. bëgg nañu parce que man bëgguma woon mu way parce que xam naa man li ma daj ak li ma jaar ci way.
que li ma teg yépp ci sama yaram loolu ku yàlla dimbaliwul boo moytul doo ko fekke dëgg la ndax li ci nekk yëpp kenn mënu ko wax dëgg la dëgg la dafa am lu mu laaj foog nga am kilifa foog nga am wéeruwaay foog nga am galaaj foog nga xam nga am daal foo yem dëgg la ak loo bëgg ak loo visé ak looy moytu surtout loolu waaw parce que dañu foog ne da ngay ñëw rek way danga bokk ci famille wala mën ngaa way wala lii rek foog ne noonu la non pakk yi ci kanam moom nga dul teel a comprendre mais yàgg bawul dara boo doxee tuuti rek ngay xam ni mbir moo gis am na lu mu laaj dëgg la voilà dëgg la loolu moo taxoon nag bon ma bëgguma woon mu dugg ci circuit bi mais comme deret moom toujours dafay waaw deret day tooñ nit waaw léeg-léeg ku yëngu deret la yëngal wallaay ndeysaan bon bi mu commencé nag di way premier jour la ma fekk fii benn korité comme nii maa ngi tëdd nii julli ba pare tëdd di kii rek ma jékki-jékki dégg kuy way ci kër ma génn gis ko ndekete moom benn xaritam la ñoo nekk di way boobu lu ñu xewle woon bon dañoo ñëwoon ñaan si ndëw na moo xaritam ñoo ñëwoon noonu la ñaan si ndëw na moom sax bi ma xoolee ma xool ko dafa sëgg déedéet kay ma génn may leen xaalis boobu nu toll boobu xale mu nekk xale ndeysaan manu ko kon yow da ngay way ndeysaan mu sëgg rek waaw baax waaw parce que dafa mel ni dafa am sa kees non parce que boobu moom ñemewuma d'accord dama koy tere way dama ko doon liggéeyloo fu ma ko yóbbu mu daw mécanicien laa ko njëkk yóbbu mu daw fekk li ko jiit doon naa ko yóbbu ay daara fu ma ko yóbbu mu daw sama fiilu bëggeel la bara si sa biir xol bi suma alimenté wul dina dee ndax la la kay bara si ma xale bi kay bara si ma sama fiilu bëggeel la bara si sa biir xol bi suma alimenté wul dina dee ndax la la kay bara si ma xale bi kay bara si ma li ngay def ci man lu rëy la fi nga jëm ak man feneen la jox naa la xol bi leen dirisé waaw waaw mbëggeel bi mooy sa assurance bisu bi mooy sa essence jox naa la xol bi leen dirisé waaw waaw sa mbëggeel bi fekk na ma ci embouteillage bi sa xol bi yóbbu ma à péage bi double nga Range Rover romb xama ni ma jox la peace ak love en xama ni dugalal vitesse chéri accéléré dax nga ku ñuul dax ko xees dax ko xeereel
ndeysaan xol bi yaa ko moom jox naa la ko yow yaay borom jox naa la ko chéri yaa ko moom jox naa la ko bibi yaay borom jox naa la ko yow yaa ko moom jox naa la ko jox naa la xol jox naa la ko nga ji yaa ko moom jox naa la ko yow yaay borom jox naa la ko bi yaa ko moom fi ngay def ci man rëy la fi nga jëm ak man feneen la jox naa la xol bi lee dirisé waaw waaw mbëggeel bi mooy sa assurance bisu bi mooy sa essence jox naa la xol bi lee dirisé waaw waaw nopp naa la nopp naa la nopp naa la mu bébé iyo ak si ne ci dëkk mbëggeel waay xamal fii la ruy love engrais je t'aime waay jox naa la ko yow yaay borom jox naa la ko chéri yaa ko moom jox naa la ko bibi yaay borom jox naa la ko yow yaa ko moom jox naa la ko jox naa la xol jox naa la ko nga ji yaa ko moom jox naa la ko yow yaay borom jox naa la ko bi yaa ko moom yenn saa yi jox naa la sa muy foo avion bi naaw sax bébé yaa ko gën a gaaw bébé su ma namee fóon ma say salam salam sa saata maalañ salam salam waaw sama maalañ maalañ sa salam salam waaw sa saata maalañ salam salam waaw sama maalañ maalañ salam salam waaw jox naa la ko yow yaay borom jox naa la ko chéri yaa ko moom jox naa la ko bibi yaay borom jox naa la ko yow yaa ko moom jox naa la ko jox naa la xol jox naa la ko nga ji yaa ko moom jox naa la ko yow yaay borom jox naa la ko bi yaa ko moom The best production. The best production. ma ci kër gi da nga demaat foo demaatoon. dem gën a jàng ndeysaan waaw waaw ndeysaan. léegi nag après moment bi may ñëw di intégré Ousmane te boobu Pape Keba beru na ci laa ñëw vraiment ma ñëw commencé woy vraiment mu nekk lu triste moment boobu ñëpp kontaan kon yëpp sedd moom du maam départ bu baax boo xamante ni Sénégal yëpp apprécié ko waaye nag mais sa départ. dafa ñëwoon rek ci tukkal àdduna. waaw mais après nii mu dem am lu mu demee loolu lan la. waaw sant yàlla waaye ñu ngi ci di liggéey encore une fois. ñu ñaan rek incha allah. album bi ñëw dàq li nga xamante ni moo weesu. waaw di gën a tàllaat loxo yi. album bii di ñëw lan la ñaata kii lañ si mën a xaar. waaw normalement dinañ am 7 morceaux. 7 morceaux waaw macha allah macha allah. ñu ngi koy liggéey. dina ànd ak papa bu soobee yàlla. dina ànd ak Sénégalais yi. ñu invité ñëpp. bu soobee yàlla ñu jot ci. mais loolu kañ la war a doon. jàngatul dara après Korité tuuti rek. je crois bëgg naa bu ñu tabaskee daal. bëgg naa ñu génn. après tabaski. incha allah yal na yàlla mottali. yal na yàlla mottali loolu waaye. mais mën nañu laa xaar tamit si scène yi. waaw pourquoi pas incha allah comme papa ni mu ko waxee rek lan la ñu Korité nañ ñu xaar foofu. bu soobee yàlla après Korité. dinañ am incha allah RX. dinañ am aussi classico. les vendredis RX. les samedi classico. bu soobee yàlla ñu ngi ci dox. xam naa ne bu sottee léegi incha allah ngeen ko am exclusivité. bu soobee yàlla. Sénégal yëpp jot ci. route des Almadies incha allah. macha allah yal na yàlla mottali. soobee yàlla loolu moom am na solo loolu macha allah mais après sa premier single bi nga duggee si Ousmane ban la woon. premier single bi maa ngi ko woy sama papa.
ah sa papa nga si football. waaw sama ndorteel moom laa way ak sama maam. ndeysaan. muy door. sama premier morceau. mu nekk woy wi. tuddee ko maam Boy. waaw parce que nag sama maam moo ma yar. ndeysaan. yaay na koy. waaw moo ma yar. mu nekkoon sama xarit nekkoon sama mbéy. ndeysaan. ma ngi koy ñaanal ci weer bu sell bi. yàlla yërëm ko xaaral ko àjjana. amiin. yàlla suufu Tuubaa ko yor ci kawam. amiin. yàlla yokk ay leer te tas na ci barkeem. amiin waay. amiin. ma ku baax la. ku baax ku mënoon wax lu baax. ndeysaan. ku doon defar. vraiment. yal na ko yàlla xaare àjjana gën a gën. amiin amiin waay loolu am na solo mais yow sa papa bëggutoon nga wéy nga bëgg wéy lan moo la poussé nga tax nga bëgg wéy ak kan mooy sa idole si artiste yi. waaw li ma poussé mu bëgg woy nag man su ma mosaan ne boobu bi ma gën a nekk xale. maa ngi doon jàngee arab bi ñuy wax Pikine bi ñuy wax sëñ Mounir. Pikine. fa nga jàngee daal. maa ngi doon jàngee foofu laa njëkk a jàngee alxuraan su ma mosaan wàcc école dama dem jàng foofu. kon sori nga si daara ak alxuraan. waaw su jàng naa ba jeexal téere xel chine. ndeysaan macha allah. xam nga. macha allah. xam naa téere amanata. macha allah. waaw. macha allah. ñu dem ma dem bi may jàng. bu ma wàccee à 5 heures. sama morom yi bu ñuy fubal yi di dem jumaa ji. di fubal wala ñu def et cetera. man damay dem parce que sama papa mi ngi dëkkoon ci Pikine noonu la. ci kër Pa Monument. dafa amoon fa la dëkkoon fa la logé woon. su ma wàccee damay dem ci moom. ndeysaan. ci wetam boobu ñu ngi daan yor benn bongo boo xam ne bongo bu carré la. amuloon boobu mais gars yi léegi bongo dañ ko changé léegi lañ jël. waaw. def ko kii quoi. mais Pa mi ngi yoroon benn bongo boo xam ne dafa carré léegi xam nga. boobu laa daan képp toog di woy. yow da ngaa boobu kon. boobu mën naa ci tuuti rek. mais Ba moo dàq bongo nag. day boobu kon. ah si. macha allah. xam nga. mu tee ko du ci woy. ay air. mais air yi daan woy nag dafa daan neex. muy kontaan xam nga. loolu moom gën loolu ma topp gars yi dem fu woy. ndeysaan. waaw moom loolu mu dugal ci ay woy nag. ma bëgg ko. kon suñu la déggee yow sa papa da doon rek. comme ni mu la ko waxee rek. suñu ngénte Fatou Gueye moo ko woy. ak Moustapha Mbaye. waaw sa papa moom xam nga. dama ko bëgg yàlla moo dogal lool. ndeysaan. waaw yàlla moo dogal lool. te du dañ mukk. ndeysaan. ba keroog mooy sàmm suuf. ndeysaan. yàlla neex. ndeysaan. ndeysaan. waaw noonu la doomu bëggee waajuram wàcc na ndax kenn amul lu dul sa waajur. mooy idole moom mooy sama lépp. ndeysaan mooy sa idole kon. mooy sama lépp. ndeysaan am nga idole bu baax am nga idole bu baax mais nan nga def ak say famille yow sa frère. nan nga def ak say frère surtout Wally Seck. waaw sama moom ni ma koy waxee rek. ma répété waat ko rek. mooy suñu mag. moom la yàlla ñu dal. et avant mi dem màgg barki démb rek ñu nekk man ak moom. ñu nekk ba fajar bi. ah d'accord daal di mën umbe ji. waaw ñoo xëddandoo. waaw xam nga vraiment mu nekk mag ju baax. nekk ku nekk ki ñaan. bëgg ay rakkam nag moo tamit. xam nga ñu koy ñaanal yàlla dugal fanam. bàyyi ko fi. ñu yeggee yéene. macha allah am na solo mais léegi ñu ngi xaar yow it yaa ak say frère kañ bés a ngi ñëw si bés yi est-ce que war ngeen di génnee benn duo boo xamante ni day ñëw rek dugal àdduna bi. bien sûr ñu ngi ci bu soobee yàlla maa ngi Wally rek def nañ benn duo. ñu mosal ñu ngi tudd Yéene. te vraiment ñu bari bëgg nañ ko. xam nga. parce que loolu day neex nit ñi. waaw léegi nag bi ci topp mooy. ndax bu dee waxtaan moo neex rek. Faramareen bi ñoo téye musique bi. macha allah yàlla na yokk yàlla na yokk loolu macha allah moom. waaw xam nga léegi nag man ak moom ak Bamba yi ñoo des. ñu def benn rek. waaw boole ci parce que nit ñi bëgg nañ ko waaw. boole ci paay. waaw mu jolli. noonu kese. mais loolu yéen a ngi koy waajal wala yéen a ngi koy nas wala nas boole. ñu ngi ci ñu ngi ko nas dina am. ñu xaar ko kañ. léegi rek incha allah waaw dina am. léegi kañ. parce que fans yi bëgg nañ ko tamit. dina am. soobee yàlla ah kon xaar leen ko rek. dina am. xaar leen ko rek loolu baax na mais soo amoon looy wax say fans yow lan lay doon tey. waaw di ñaanal ñëpp jàmm. di leen wax déwénati la. bu fekkee ko ay at yu bari bari. amiin yàlla wéral ñëpp. guddal xam ni xam nga ñu nekk ci hôpital yi yàlla yëkkati leen. ñu nekk ci prison yi yàlla may leen ñu génn ba nekkaat seen activité. xam nga
ñi nga xamante ni ñu ngi ci seen waar affaire yi doxatul yàlla dimbali leen ba seen lépp dox amiin amiin. waaw fan si yëpp maa ngi leen di chaat di leen déggee mais ma ñëw ba njëriñ nga say fans yi. bien sûr ma ñëw ba bokkoo si artistes yi nga xamante ni seen fans yi bu ñu leen woowee bu ñu leen jël. non man ku ma wootee ah waaw parce que dafa am ñoo xamante ni dañ may jooy loolu. waaw bu ñu woowee dañ may jot dafa am ñoo xamante ni sax dañ may jooy loolu. ma ne leen ñooñu dem meluñ de Ousmane. bu ñu ndax moom ku ko woo. waaw mun na la naka def. macha allah moom Papa Thion waaw waaw billaahi waaw macha allah. waaw parce que nit ki amul lu dul ay fansam. te tey jii nii ku fi nekk dara doomi aadama yi gannaaw yàlla nit ñi la. te nit ñooñu dañoo war a jar a bàyyi xel. man ñi ma koy wax dafa bari ñoo xamante ni seen fans dañ leen di woo du benn du ñaar duñ leen faral. waaw loolu moom loolu parce que nit amul lu say fans amul lu say soppi parce que ñoom rek ñoo waral lépp vraiment ñoo waral lépp ñoo waral lépp wax dëgg yàlla kon yaa ngi leen di bàyyi xel. maa ngi leen di bàyyi xel waaw noonu baax noonu baax mais en tout cas dégg nañ de. maa gën a kontaan kontaan nañ trop maa gën a parce que dañ fee xaw a yàgg trop moo tax. maa gën a kontaan waaw dañ fee xaw a yàgg. mu kii bi Nasru TV. Nasru TV. Nasru TV waaw ñu ngi leen di chat di leen bëggee di ñaan mu yokk amiin amiin mu law jëm ca kaw yàlla defal la jàmm yow tamit amiin amiin vraiment ku neex traite nga bu baax nga non yéen a ma gën rek waaw c'est la première fois ñu gis la dëgg la dëgg la waaye kontaan nañ ci yow fi la ëppee waaw yal na yàlla yokk succès bi amiin amiin yàlla defal la lépp amiin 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 jërëjëf amiin mais lan tey may nag suñu mbokk internet yi tey spécial Korité bi bu ñu xamoon sa jikko papa Ousmane Douane ndeysaan bu ñu xamoon ñi nga mel ndeysaan yow bàyyi booy doo waxal ndeysaan Cheikh yi sa baay papa nii rek nga mën a mel waaw nii rek la mën a mel macha allah en tout cas bég nañ bu baax a baax incha allah gëm nañ ne li ñu leen indi si spécial Korité bi dina leen neex ba tax na ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yeneen ñi nga xamante ne yeneen ñi topp nag partout bàyyiwuñu kenn ñu ngi leen di bégee di leen jaajëfal di sant nag di leen gërëm bu baax a baax di leen jox dig daje ba beneen yoon di sant nag Bamba bi nga xamante ni moo nekk si cadre bi Bamba ñu ngi lay jaajëfal bu baax di leen baaluwaat àq te di leen baal àq di ñaan yàlla may ñu fekkewaat koor yu baree baree si barki Cheikhul Khadim di leen wax ne Ousmane ak ma yaay kontaan nañ trop macha allah si dalal bi ñu dalal si teeru bi si accueil bi kontaan nañ si trop macha allah ñu ngi leen di ñaanal su leen yàlla suñu borom yokku leen te wéral baat bi te guddal seeni fan yi si barki Cheikhul Khadim yàlla mën na ko am na ko te yàlla na leen ko yàlla defal suñu réew bi di Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm ndax nee naa leen lu dul jàmm ak gën ba tax na yàlla na suñu borom defal jàmm ko sax dàkk si barki Cheikhul Khadim mbokk internet yi liñ leen jëlee li woon j'espère que ne kontaan ngeen dinañ jox dig jëlee ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf